yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax na ci benn xadis ci xaal bi nga xam ne ci nga nekk Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ala innama dunya mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma wala aw aalimun aw mutaallim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xam leen ne adduna bi lu ñu rëbb la fa yàlla dafa rëbb adduna bii nii dafa rëbb lépp lu ci nekk mu ne lu dut tudd yàlla encore une fois tudd yàlla day répété wu toujours yàlla nee na ñi nga xamante ne dañoo gëm seen xol yi moo ngi dalee ci tudd yàlla nañuy bari lool di tudd yàlla ne aha kay ci tudd yàlla ci la xol yi di dalee nañuy wéet di tudd yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wala lu nuroog moom mooy ay saraxe julli bëril di jàpp lu bëri saa yu sa jàpp tojee ngay jàppaat ak yu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wala borom xam-xam wala sàkkukatu xam-xam lépp lu dut lii rek dañ kaa rëbb ci kaw suuf kon nit ki naka la mën a sàkkoo ci kaw suuf bànneex bu sax mënut nekk moo tax imam Shafii doon wax naan thamaniyatun tajri ala al mar'i daiman wa kullu mri'in la budda yalqa thamaniya sururun wa xuznun wa ijtimaacun wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma saqmun wa aafiya mu ne juróom-ñett yi dañuy dal ci mboolem nit ak koo mënti nekk di nga dund benn ci xaal yi ñu ne ko yan la mu ne sururun wa xuznun yenn saa yi da ngay kontaan yenn saa yi da ngay am tristesse wajtimaa'un wa furqatun yenn saa yi nga nekk entouré avec des gens yenn saa yi tamit tu restes seul tu es seul mu ne wa usrun wa yusrun naka noonu yenn saa yi nga am jafe-jafe yenn saa yi nga am yembandi nga nekk ci nim la neexee waaye yenn saa yi mu xat lool ci yow waaye mu ne summa suqmun wa aafiya mooy yenn saa yi tamit nga feebar yenn saa yi nga wér juróom-ñett yi day daw ci mboolem nit amul benn doomu aadama lu dut ne juróom-ñett yëpp danañ dal ci moom à moins que mu bañ a dund mais bu dund rek day am yooyu noonu kon bu ñu xaar ci àdduna bi lu fi nekkul ndax yàlla wax na ci alquran suratul hadid innama alxayatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaad yàlla ne xam leen ne dund àdduna bii nii caaxaan rek la ak tamit puukaréwo kon ça veut dire que nit ki la fekk mu ciy am xat-xat ba mu téye ko bu baax rek dafa fekk ne dafa jël àdduna bi mu def ko lu am solo ci ay bëtam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne law kaanat ad-dunya tazinu inda allahi janaha baghudatin ma saqa al-kafiru minha shurbata ma allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xam leen ne àdduna bi bu fekkoon ne dafay peser ci yàlla lu toll ni laafu yoo ñu ne ko am mu ne kon xamal ne yéeféer du fi am sax ndox mi mu naan kon ça veut dire que du dara ci yàlla bari na lu lay dal fekk say bàkkaat ñoo la ko causé nga war a réviser waat say bàkkaat nga jéem cee tuub naka noonu tamit bari na loo xamante ne daf lay dal fekk yàlla dafa am fu mu gis ne foofu nga jublu te du foofu te daf laa bëgg a dévier kon nit ki lu la dal yëpp santal yàlla naka noonu tamit dara du la dal lu dut ne lu yàlla dogaloo njëkk sa dund kon lan moo jara xat dara nañuy sant yàlla toujours nañuy sàbbal yàlla nañuy wéet di ñaan yàlla tabaraka wa taala lépp luy faardoo mu ñu koy teggil yàlla dafa ne na ngeen may ñaan man dama bëgg jaam bi may ñaan te woo leen ma wuyu leen kon ku am buur bu mel ni yàlla mën lépp sañ lépp am lépp nañ koy ñaan kon saa yu xat-xat yi ñëwee nañuy ñaan ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazn yàlla maa ngi lay muslu ci xat-xatu xol ak tristesse nañ koy ñaan lu bëri te xam ne tamit àdduna bi du pour noos du pour tamit nit nekk fii nii di am féexaayu xol déedéet xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon nekk di am ay xat-xat yu metti ba alquran di ko wax ne ko wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluun fa sabbix gis nga toujours rek fa sabbix tudd yàlla ne fa sabbix bi hamdi rabbika wa kum min as-sajidin mu ne yàlla ne ko xam nañ ne sa xol moo ngi am xat-xat moo ngi am naqar ndax wax yiñ lay wax bu fekkee ne yow du luñ lay wax looy dund la ba tey c'est la même chose waaye de toute façon sa xol bi moo ngi xat mel ni yenent bi dafa laaj yàlla lan mooy solution bi yàlla ne ko fa sabbix bi hamdi rabbika del sàbbal sa boroom di sant yàlla te wa kun min as-sajidin bokkal ci ñi nga xamante ne dañuy julli di sujjud di jaamu yàlla loolu rek mooy solution bi yàlla nañu yàlla defal tawfiq may ñu xol yu yaatu bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam